amoon na benn waxambaane boo xam ne papaam da daan jaay or. papaam nag nekk koo xam ne ku bari xaalis la bari alal lool. waxambaane bi nag am na ñaari xarit fonk leen lool. ñaari xaritam yi dañ fi ñëw bis bu ne moom tamit mu bëgg leen lool. xaritam yi nag dañ koo bëgg moom tamit. benn bis nag papaam daal di feebar faatu muy jooy jooy yu metti tàmbale tumranke. waxambaane mi nag toog di xalaat ne jamono yooyu weesu amoon na ay xarit mu xalaat ci xarit bi nga xam ne moom la ci gënoon a bëgg dàqoon ko cee teral. bëggoon ko lool. xaritam boobu nga xam ne moom la ci gënoon a bëgg mujj na nekk buur bu mag yor alal ju bari yor pale bu mag. moom nag mu ne dafay dem ngir jàmbat ko ay mbiram ndax léegi ñàkk na te it yoratul dara. am yaakaar na bu demee dana ko dimbale. bi nga xamee ne nag yegg na ci buntu pale bi garde corps bi daal koy dogaale. bi nga ko karee mu nettali ko digganteem ak buur bi xarit gi ci am ak cofeel gi nekk seen diggante. garde corps bi tamit daal dem ci buur bi nettali ko ak xaritoo gi amoon seen diggante. mu dem yër ko gis xaritam boobu noonu xàmmee ko bu baax waaye gis na ne daal xaritam bi léegi ku ñàkk la ndax yëre yu ñaaw yim sol. si ci sàkkawul ne léegi nag kii ku ñàkk la. buur bi wax garde corps bi na ko boo demee nga ne ko tey daal buur bi nee na mënut a recevoir kenn. mu daal di wàññeeku. bi mu dem nag mi ngi ñaaw njortu di wax ci xelam xaritam bii nan la mën a demee ba mu bàyyi ko nii. mu naan maam moom fi ñu jaar fépp nan la mënee am alal rek dan may bàyyi nii. bi mu doxee nag ba ci kanam mu gis ñetti góor yu taxaw mel ne dañuy laajte. mu gis seen melokaan nag xam ne ñii ñu baax lan. bi mu ñëwee ba ci ñoom nag mu daal di leen laaj daan ne leen yéen ñii loo leen bëgg. ñu ne ko ñun day dañuy gëstu paa boo xam ne moo daan jaay fii or bi. ñuy laajte nag doomam. mooy leen kooku nag sama papa la waaye faatu na ci jamono yu yàgg. ñetti góor yi daan ne ko sa papa nag dafay bàyyi woon or bu bëri. sa papa nag dafay bàyyi woon or bi ngir yow mii. mu nekk or boo xam ne or bu bari la. or bi nekk or bu cher nga xam ne alal bu bari la ko war a jaayee. or bi nag xam ne dëkk bi yëpp kenn mënu ko fay jënd benn dëkk bi dafa cher lool lool. bëgg naa jaay or bi waaye or bi dëkk bi ak ñi fi nekk ñëpp ak nit ñi benn doj bi rek kenn mënu ko ciy jënd ndax seeram. bi nga xamee ne continué na ci yoonam di dox nag. bi mu doxee ba ci kanam ab diir bu yàggul dara mu gis benn meer boo xam ne bu màggat la lool ci ay at. gis na ne màggan mi daal ku baax la te ku am xéwal la. meer bi daan na ko yow sama doom xanaa gisoo fi kenn koo xam ne day jaay or ci dëkk bii nii. waxambaane mi daat koy tontu daat koy laaj ne ko ban façon or nga bëgg. meer bi daat koy tontu daan ne ko. meer bi daat koy tontu ne ko man or rek laa bëgg ak melokaan bu mu mën a doon. man dinaa ko jënd. waxambaane mi daat koy tontu daat koy wax ne. man mii de yor na or boo xam ne dama koy jaay. daal di génne or bi rafet lool meer bi daal di yéemu. ndax or bi mu gis melokaanam dafa rafet lool. meer bi nag daal ci jënd benn xaaj bi daan ne ko dina jëndaat li ci des ndax or bi dafa cher lool. waxambaane bi nag mujj na yoraat xaalis nekkaat ci palaasam di liggéey. àdduna nag nii la bala moo neex faaw day naqari ba pare. waxambaane bi toog nag di xalaataat ay xaritam. mu xalaat ñaari xarit yi nga xam ne daanan ko seet si. moo ci xarit boo xam ne day ñëw ci moom di dem tamit ci buur bi. mu bindu leetar jox ko pour mu jox ko xaritam bi nga xam ne da jàpp ne da koo bàyyi woon. mu bind ci leetar bi ne àndoon na ak nit ñoo xam ne duñ sàmm kóllëre te tamit ci ay pexe rek la ñuy dox. bi ma amee dan ma fonkoon lool. daan ñëw ci man ma leen di teral fonkoon leen lool. bi nga xamee ne ñàkk naa nag mu daan may wan ginnaaw. bi nga xamee ne xaritam bi nag jàng na leetar bi ba pare mu daat koy bindaat leetar. bi nga ko bindee leetar bi ba pare mu daat koy yónneewaat. bi leetar bi yeggee ci moom waxambaane bi daat koy liir. bi mu ko liiree ba pare mu daat koy yónnee leetar bi. bi nga xamee ne leetar bi yegg na ci moom waxambaane bi daat koy yónneewaat. bi leetar bi yeggee ci moom waxambaane bi daat koy yónneewaat. bi leetar bi yeggee ci moom waxambaane bi daat koy liir.
bi ko liiree mu tiit lool daan ne ko bi nga génnee sama pale bi dox ba ci kanam am na ñetti góor yoo xam ne tase nga ak ñoom ñetti góor yooyu nga dajal nag ci sama ndigal na ñëwee or bi man maa leen ko jox. meer boobu nga dajaloo nit kooku sama yaay la mu ne ko yaay sama xarit te man duma la mas a bàyyi nekkul ne nag li nga ñàkk moo tax recevoir la ci pale bi nga ñëwee nag sa yére yi ni mel ak melokaan bi nga yor moo tax bëgguma ngay jàkkaarloog man di rus. bul ñaaw njort nag ci sa diggante ak ay xarit ndax kii nii dafa ñaawoon njort rek jàppoon na ay xaritam dañ koo bàyyi. التي تؤذي النفس وتكدر البال وتتعب الجسد. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن